auzu billahi bismillahi inna waliyallah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi ñëwoon tey di leen présenté lettre bi nga xam ne Sëriñ Gaawaan moo ko bindoon waa këram ay njabootam ñëpp nag bàyyiwul kenn. jamono bi mu nekkee Ségou te la waraloon mu nekk Ségou am sababu zahir ak sababu baatin. sababu zahir bi mooy la xewoon digganteem ak Ngalan ak Blaise Diagne te sababoo woon ci Ngalanu ba tax ñu génne ko réew mi lu mat fukki at gannaaw bi mu toog juróomi at ci la doog a dellu si. ba mu nekkee Ségou nag ca la yónnee leetar bi. sababu baatin bi nag moom mooy bi mu fekkee sëriñ bi ci géej gi yaakaar naa maa yomba na ci la sàkkoon ci moom ngir mu ñibbisi. sëñ bi xamal ko ne ko liggéey bi des na yaakaar naa lu tollook juróomi at yooyu mu ne ko ñaan naa la nga dellu si moom mu yanu ko moom Sëñ Gaawaan mu yanu liggéey bi mottali ko. loolu nag mooy sababu baatin bi te wax nañ ne loolu la Cheikh Mouhamadul Fadal seere ci moom gannaaw bu ñu ko yóbboo Ségou. Sëñ Gaawaan nag di namonte ko ak njaboot gi taxoon mu yónnee leen leetar bii ñu jàng ko ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fa innahu min sayyidil muxtaar ila ahlihi umuman wa xususan salaamun tusayyuhu wala tasiyahu nasihatun fal mujib alaamukum bi anni ma amartukum wala amirukum illa bi taqwallahi azza wa jal wa taata ma faradahu kalsalaati walsawmi li ramadan wa iqtifaa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa man faala gayra hada aw xaalafa alfuruda aw sunna faqad tabarratu minhu zahiran wa batina fa in maata walam yatub fala yaluumanna illa nafsah man amila salihan fa li nafsih wa man asaa fa alayha katabahu Cheikhu Anta Mbakke ja'altu hada alkitaba xujjatan bayni wa baynakum wa bayna allahi taala. gannaaw bu mu nuyoo dafa wax ne leetar bi mi ngi jóge ci ku ñuy wax Seydul Muxtaar moo doon turam dëgg-dëgg ila ahlihi umuman wa xusuusan jëm ci ay ñoñam nag maanaam ña cay njaboot ñu maanaam ñi jege ak ñi sori daal ci gàttal. waaw mooy rek waxin la woo xam ne day tegtale ne bàyyiwul kenn ci ku ñu koy tudd njaboot ba ci njabootu lislaam ak yépp ci la bokk bàyyiwul kenn ndax moom ñëpp la jaboote. moo tax mu ne umuman wa xusuusan yi particulier ak yi nga xam ne amuñu benn particularité bi. waaw xaj na sax loolu boo ko xaman ko tënk waaye daal ñëpp rek mooy gàttal gi. mu ne nag nuyoo bi daf ko gunge maanaam dafa topp ci nuyoo bi wala boog ànd naag nuyoo bi ak laabire goo xam ne li ko waral mooy mu xamal leen ne moom day mosu leen a digal te du leen digal bu mukk lu dul ragal yàlla subhaanahu wa taala ak topp lim farataal lu mel ni ki julli ak woor weeru koor. waaw loolu nag bu ne li mel ni ki julli ak weeru koor kon zakat ak xaj màkka ak lépp luy farata ci ab jullit mu def ko rek da ciy bokk ak lépp luy warteef ci mu bàyyi ko it da ciy bokk. waqtifa an sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. wa man faala gayra hada aw xaalafa alfuruda aw sunna képp ko def lu dul lii wala mu wuuteeg farata yi wala sunna faqad tabarratu minhu zahiran wa batina set naa ci moom ci lu feeñ ak lu nëbb. fa in maata walam yatub fala yalumanna illa nafsa su fekkee faatu na te tuubul nag maanaam wuute gi mu wuute woon ak farata yi wala ñàkk gi mu ñàkkoon am taqwa te bu ñu wax ragal yàlla mooy moytu li mu tere lépp tey def li mu digle kem sa kàttan. waaw léegi nag mu daal di koy tëje waxi suñ borom ji mi wax ne ku def aw lu baax boppam la ko defal waaye ku def ab safaan itam ci kawam lay këppwaat. man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. daal di nag katabahu Cheikhu Anta Mbakke maanaam lettre bii de ki ko bind mu ngi tudd Cheikh Anta Mbakke. daal ne nag ja'altu hada alkitaba xujjatan bayni wa baynakum wa bayna allahi taala def naa lettre bii muy aw lay wala boog muy preuve ci sama digganteeg yéen
ak digganteeg sunu borom bi tabaraka wa taala. kon képp ku jot ci lettre bi am nga ndigalul yónnee ko képp koo jàpp ne war na koo mën a dégg mu jariñ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.